yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. jamono di dox Ousmane Sonko nag ginnaaw ba dañ ko daal di raje ci li nga xam te ne nag moom mooy élection yi maanaam dootul mën a bokkati ci li nga xam te ne moom mooy élection yi ñu dëgmal atum 2024 loolee nag ay avocat am lànk loolee ba tëdd si ñag ba lànk rek ni loolu du fi amee tax ñoom nag ñu daal di dugal nag ñaari recours foofee nag ca maire nag bu Ziguinchor ak foofu nga xam ne nag fa la Ousmane Sonko di voté pour nag daal di yuux wàllu foofee nag pour nag ñu daal di defar ñu daal di soppil boobu la doxalin pour nag seen leader boobu wala nag seen client boobu di Ousmane Sonko mën a dak présenté wu ci atum 2024 ci élection yi nga xam te ne nag moom la ñu dëgmal ginnaaw nag moom mi di Ousmane Sonko bañ ko daal di génne ci li nga xam te ne nag moom mooy liste électorale yi nga xam te ne moom war a jëm atum 2024 ay avocat am nag ñoom ñu ngi ciy def ab liggéey bu am solo tax nag ñoom ñëpp ñu daal di mobiliser wu jóg nag pour jàmmarloo ak ñooñu bëgg a jëf jile maanaam bëgg xañ nag seen client boobu Ousmane Sonko pour nag mu daal di bañ présenté wu benn yoon ci élection yi nga xam ne nag muy atum 2024 loolu nag mu daal di